asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a waxtaan ci mbirum suñu doom suñu jarbaat boobu nga xam ni yàlla dafa dogal mu wéradi ñu koy wax Sadio Ousmane Diédhiou su ma juumul. mu wéradi joo xam ne ji soxla woon na ñu koy dimbalee 200 millions ak juróom-ñett fukki millions. ay nit dox nañ ci tàmbali woon ca defi jéego ñi ne am nañu 28 millions gis naa feneen ñu bind 58 millions kon am na ay effort yu ñu defoon. li ko waral mooy feebar bi mu feebar kenn mënu ko faj ci réew mi. amul spécialiste yi amul matériel bi loolu mooy sabab bi ma déggee ñu ni état bi jël nañu ko en charge président de la république wax na ci nee na nañu gaaw jël xaalis boobu def ko à disposition. dama boole soulagement ak contrition. soulagement mooy dama yenniku ndax amoon naa yéene xale boobu faju ni ma ko amee ci bépp mag sénégalais boo xam ne bii yàlla dogal na sa yaram sutante. kon yenniku googu dafa tolloo képp nag it nag ak naqar wi ma am ci sama biir xol ak gàcce gi ma am ci sama biir xol ak tiis wi nga xam ni moom laa am ci mbir moomu ak noonu ñu ko doxalee. li tax ma am ci naqar mooy 60 ans d'indépendance ñu waroon a weesu stade bi nga xam ne suñu hôpital yi dañu waroon a nekk ay hôpitaux de référence maanaam foo xam ne fii rek nit soxla naa fajoo day waaxu dugg ci benn fekk fa nag ay spécialiste ñu former leen ci suñu université yii ñu génn kenn ku ci nekk mën a faj wopp yi nga xam ni moom lañ fiy jànkoonteel. loolu mooy sama naqaru xol. sama naqaru xol mooy kooku siiw na feebaram siiw na te mënoon naa ñàkk nag ndax waroon na su feebaree rek li koy faj nekk fi muy spécialiste yi di hôpitaux yu am matériel waaye mu nekk tamit ci condition yoo xam ne xëy na bu ñëpp ñett-ñettee jàpp ci mu soog a sotti. kon am naa ci lu ma metti. moom ñaata Sadio Ousmane Diédhiou noo nekk ci Sénégal ñaata moom rekk nag amu ci droit moom dong amu ci droit xëy na moo siiwle dëgg la waaye ku bëggoon a xam keneen léegi nga xam ko te defe naa ne ay junni sénégalais ñoo nekk ci kaawu Sadio Ousmane Diédhiou yoo xam ne amuñu ku leen waxal amuñu ku leen jàmbatal amuñu ku leen jooyal amuñu ku leen ñaxtul ñu ci bare fi mu ne ña nga toog di xaar dee. jalis donc am na ñoo xam ne ñi mënuñu ko def ci réew mi pour une machine qui coûte 7 millions de nos pauvres francs. Niger wax naa leen ko keroog ñaari hôpitaux de référence la ñu jël ci 100 millions de nos dans 100 milliards 100 milliards yooyu moom la Abdoulaye Diouf Sarr di laaj anamu fii ci Sénégal gi te ci période mbas mi dong ci la ñu ne 100 milliards yooyu nee na mes ne menteng 100 milliards yooyu moom la Niger tabaxee ñaari hôpitaux de référence yoo xam ni bii 500 lits la bii 350 lits amul ci Sénégal daanaka benn hôpital bu fi am 200 lits yu mat en tout cas du tàmbaleel ci bu Louga bi. loolu mooy li ma metti man xanaa moos suñu président yi suñu ministre yi suñu député yi suñu sëriñ si ku ci dem ci hôpitalu tubaab ya di fajuju xanaa gàcce wër na laa rey de gàcce wër na laa rey soo doon gor doo dellu si da ngay dee parce que gàcce moo la war a rey rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jox suñu alal ñoom ne leen saytul leen ñu ko ñooñu loolu moo ci waroon a am ndax nag alal jooju am na ci xëy na sax loo mën a wax ne aywa su fekkoon da ngay jël di def ci sa poos waaye ngay def ci poosu baadoolo yi
hôpital yu baax parce que nit ñi li coow li di bari lekk ak naan sax xaw nañ ko mën a lijjantil seen bopp waaye faju amuloo spécial boo yoroon xaalis bi sax mënoo fee fajoo ñi fi am alal ci réew mi sax mënuñu fee fajoo. dégg naa Ndoye Bane mu naan yëf yi ndànk-ndànk ba kañ ndànk-ndànk ba kañ xanaa Ndoye Bane day waxee waxu xale loolu laa jàpp waaye yaakaar naa ne 60 ans d'indépendance amuñu souci ci leneen. ñaata milliards ñoo fi jàll ci frontière yu kenn xamul yu doon loolu tax ñu toll fii kon ndànk-ndànk moom weesu na fi ñu toll nii tembe soxlaatuñu ndànk-ndànk kuy def ay pas de géant lañ soxla kuy ñaatar yi waaxu jëm ci suñuy soxla ngir mu faju loolu nag peuple ñoo ko mën a fajal seen bopp aw askan ñoo ko mën kenn ku ci nekk ca la nga xam ni moom mooy sam pexe mooy ñii di wax ñii di jëf ñii taxaw jonn ba lii moom mu jóge fi parce que jaadu na nag doy na sëkk nag ci nag ñu toll foo xam ne fii léegi boo amatee alal ci sa poos sax doo faju am na ñoo xam ne ci Sénégal gii am nañu xaalis bu ñu fajoo mais moyen yu leen di faj sax nekku fi ñi matériel bu gën a ñàkk solo oxygène ngelaw li nit di war a noyyi sax paanoon nañ ko fi fan yee passé ba am nañ ko ñu ne ca la faatoo waaye kon nag mbokk yi lii ku ko waxul it da nga ko joxoñ lu metti la te wër nañoo taxaw temm nag mbirum faju romb comme mënaguñoo faj xiif ak mar ñu faj au moins faju nga xam ni boo feebaree di dese yaakaar di faju ndànk-ndànk ak la fi nekk nga xam ni wóor na leen lii mën na laa faj waaye yow même boo yoroon alal mënoo faju loolu moom alkande fa la yem fa la tàmbalee. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.